ñi daal di jàll ci conférence de presse entraîneur Barcelone boobu di Ronald Koeman moom nag jàkkaarloo nag taskati xibaar yi tey di wax naka la waajalee matcham bi war a dox suba ci samedi ji ci digganteem ak Real Madrid bu 14h jotee laaj nañ ko nag ci public bi nga xam daal du ñu seetaan si boobule match ndax jàngoro coronavirus yi tax ñi daal di tëj stade yi rek di jouer match yoo xam daal kenn du ko mën a ñëw teewe mu ne waaw public bi nag moom dina nu manqué bu baax a baax ambiance bi nga daal tey faral di am ci li nga daal moo di classico bi mu ne nag yaakaar na ne daal balay yàgg dara ñi nga daal ñoo di supporters yi daañu dellu siwaat ci biir stade yi mu ne classico bi nag dafa nekk loo xam ne daal match lay doon boo xam ne daal moom ci ay petits détails rek lañ koy faral di gagné ba tax na kon public bi da ci am solo lool ci gunge leen ci genre match yu mel nii. waaw loolu bokk na ci li nga xam daal dina koy yëkkati waaye it ñi laaj ko nag moom comme ci Real Madrid Barcelone lan la ci mën a wax mu ne waaw Real Madrid Barcelone dafay nekk match boo xam ne day faral di bari pression lool ci ñaari équipe yi rawatina jamono ji Real Madrid jógee ci ñaari match yoo xam ne daf ko ñàkk te ñaari match yoo xam ne daal daf ko daal di ñàkk mu ñëwaat foofu day di wóor ni daal la ko fa indi du lenn lu dul gagné te Real Madrid dafa nekk équipe boo xam ne daal bu mag la bu am li nga xam daal moo di expérience ñi laaj ko ci classico bi daal ndax moom am na ci yaakaar rek naka la gisee classico bi mu ne waaw classico la boo xam si nag moom comme ni nga ko waxee léegi rek pression bi da cee bare waaye nag ñoom noppi nañu ci jublu ci match boobu ndax moom sax dafa soxla woo genre match yu mel nii moom Koeman da ko yittewoo. Koeman yi laaj nañ ko ci Barcelone joueurs yi xale yi ak mag ñi maanaam ñoom Enzo Fati Pedri wala mbokk màggat ña ñoom Piqué ba ca ñoom Lionel Messi mu ne nag loolu moom. Pico moom Koeman gisul njariñ ñu joueur bu mag beeg joueur bu ndaw bi li mu gis mooy performance bi ci la xool li joueur bi di dox li joueur bi di jariñ mu ne moom ci loolu lay gën a concentré wook âge bi joueur bi amee dëgg la nag joueur yu ndaw yi moom dañuy jouer waaye nag dañuy utaale li nga daal moo di expérience parce que dañ koy utewoo ndax match nga gañe ko da lay dimbali pour que équipe bi gën di am confiance moo tax it victoire it nekk loo xam daal lu am solo la waaye nag lépp mi ngi aju ci jour bi performance am li muy liggéey li nga xam si da nga koy liggéey ci entraînement yi ak di sa nekkin mu ne looloot da lay dimbali pour que nga mën di def performance yu baax a baax parce que kenn ku ne li ngay liggéey rek moom ngay fayeeku kon it loolu la ñu tënk ci entraîneur Barcelone boobu di Koeman doon def conférence de presse am doon wax équipe bu Barcelone bi tolluwaayam ci wàccaayu seen match suba bi seen diggante kooku di Real Madrid bu 14h jotee. match boobu nag mi ngi aju ci 7e journée Liga jërë ngeen jëf. Koeman ñu ne ko ban Real Madrid ngay xaar suba ak Real Madrid sans Ramos noo ko gis parce que jamono ji incertain la Real Madrid buy ñëw taxaw xeex Real Madrid buy football sans bàyyi ay espace mu ne loolu lay ne gënu ko ci Real Madrid comme ni nga xam daal noonu lañ ko daan gisee ci yeneen i classico Real Madrid nag bu fekkente ne kii di Sergio Ramos ñëwul xëy na mën naa am loo xam ne mën na ko bàyyi wàññi ci classico bi rawat na ci côté Real Madrid waaye Barcelone nag moom day waajal classico pour l'équipe de Real Madrid mais pour pas un seul jour kon daal jour la bu am importance ci Real Madrid waaye ñun nag dañuy waajal match te équipe la ñuy waajal. ñi laaj ko ci kooku di Antoine Griezmann ak demandé bi muy demandé position am ñu changé ko coow li nga xam ne judd na ba match bi ñu génn sax gisuñu Antoine Griezmann départ ci mu ne waaw mënuñu nag chaque jour ñi waxtaan ñi wax ci positionnement wu kooku di Ousmane Dembélé wala yu mel noonu Ousmane Dembélé daal joueur bu am solo la ci équipe bu Barcelone bi te rôle bu am solo la ci joué kon nañ ko bàyyi rek moom mu liggéey li ëpp solo daal moom mooy que ne man maay tànn dinaa tànn joueur yi ma jàpp ne ñu ëpp solo ci boobule match ñu football ko Jordi Alba dafa blessé woon moom nag ñëwaat na te moom mu ñu ne moom entraîné normalement mu ne waaw liñ ci daal di mën a wax rek daal am na chance moom Jordi Alba pour jouer match suba bi. yaa di wax rek ci Barcelone ginnaaw bi daal kooku di Koeman pare na ci conférence de presse am daal di nay fésal les joueurs yi mu convoqué pour ñu war a amal classico bi war a dox seen diggante Real Madrid suba daal di nañu woo Sergio Dest seen latéral bi daal di nañu woo Gerard Piqué woo nañ kooku di Araujo woo nañ kooku di Busquets Aleña woo nañ ko Antoine Griezmann Pjanic kooku di Brett White di attaquant bu mag boobu di sol numéro 9 ba woo Lionel Messi Ousmane Dembélé Riqui Puig Neto
woo nañ Coutinho, Clément, Ngele, Pedri ak kooku di Trincao, woo nañ Jordi Alba, Sergio Roberto, De Jong bàyyiwuñu ko, Enzo Fati ñëw na, Firpo Junior ñëw na, Iñaki Peña ñëw na, kooku di Arnaud Tenansit daal di ne ñëw ci boobu lay jongante. kon Barcelone kooku di Koeman ñooñu la woon ne leen kaay leen ñeen la dóoral ma Real Madrid wala boog ñooñu la convaincre bokk ci match Real Madrid bi ajo kii di Koeman it ñu laaj ko ci kàddu yi nga daal Gérard Piqué daal dina koy yëkkati moom Gérard Piqué daal dal na dirigeant yi bu baax a baax rawatina ni ñu doon doxalee ak Lionel Messi ak joueurs yi anciens joueurs yi fi jàgg te ni nga xam si daal noonu lañ doon doxalee ak ñoom nekkul woon comme ni mu waroon a def kàddu yooyu nag loolu ci man wax mu ne waa Gérard Piqué nag dafa nekk joueur boo xam ne daal année yu bare bari la def fii te nag dafa mérito daal ñu daal di koy jox li nga xam daal moom moo di respect waaw. ñi laaj ko ci Barcelone ak problème yi nga xam daal moom la am ci ne joueurs yi da ngeen di wàññi seen i salaire ba yenn ci joueurs yi sax daal di lànk ñenn ña nangu mu ne am na problème yooyu nag du ma ci bëgg a wax yi nga xam daal moom dafa génn cadre sport bi voilà ndax kat équipe bi di Barcelone c'est normal que mën naa dem ci ay joueurs am demandé leen ñu wàññi seen i salaire joueurs yi mën nañu am seen gis-gisu bopp waaye lu mën a doon rek lu ñuy waxtaane lay doon